Welcome back, ladies and gentlemen. Bye, you need to. Encore une fois, nous avons tout. Si ben tolle, gars, ben cobra l'ingi soif non. Par la suite, nous équipe Mori avec toute l'équipe, on a fait éruption, nous au hall. Dem ci tol bob xol lan mo fa nek na ami bo di fofu de mo fofu teud a continuer tout la saman mak ñul ko day fofu ndeko nak wala mu ngi ndeko da ngay xamni lepp deug ni soga ex da yag fi da fay yag fi ah geureum la da fay yag fi amna ko ben jour musta joge takka fi guddi waaw fekke suñu ki malik baangi fi ci biti ma fek ko fi waaw for ay ki nen gis nga da fa gis limeri dem mu wacc waaw dem ñeu dugg ci park bi hmm dem man day sa téré ngeen xéré ñoo gis ko ci fu ngey bo tedd ci yoon bi sa du bala la da ñëwé wo wala mu ngi nonu ñoko gisando ni ni ñu soga ex da lay def ni fofu wala né wa jëlal ko wa ko yoon di baax mu ngi nonu lu ne fang kenn du ko jeex ni ni ñu ngi soga ex ci tol bi gaay ben ngandi dof cobra lañ tej ci ben kaf on dirait ñun ñu ngi soga ex ñu dem xol mu ngi nonu ñoko gissando depuis lor gaay ñu ngi nonu taxaw ci tol bi moy ñi nga xamni ñoo fi faré di ligéyé depuis lor seen xel dalul ñu taxaw jakarlo kaf gi diko surveiller en ce moment mori ñew na dugg na ci biir def na ay débat débam mom lamay wax nonou neena ma mara mu ne ko mu ne affaire bi da teddi ci ginaaw mara waw ngal la aha kilifa la de kilifa la pangalum saman sax ni nit ko jeral fima ko ñu gis ki gis ko muy nonou ñoko gisendo ñom ñi mëno sax duggu fi ñom gaay dañ lay déclarer rek lu ne fang kenn duko jeex mo la ñu ñoo def ay débat débam so kira so arem kira mu ngi nonou ñoko gisendo à ce moment mori mu ngi nonu ci kaw kaf gi di dari ay affaire di def ay mbiram à ce moment il est en train de faire ses petits trucs de réciter ses récits afin de dompter le serpent afin de l'aveugler pour pouvoir le prendre à la main et l'emporter avec nous mu ngi nonu wonna len ko c'est un cobra it is a big one a king cobra like I said sometime you feel Mori he is driving the snake he do his things he shamed the snake first before ni abi xol da mu won non mom la may wax en dafa am lu mom pitax bi mom lay waji non pitax benen ya bi na ben pitax mu dess benen pour gëna oyof mu na xal nak jann tak mu mëna oyof do na fanké ni ko jex oh my god that's a big one my god manako ngal la de ko jowo sama ndek ko jité mo nawo waaw ibil paro bi ibil paro bi acha muy non encore une fois mori maintenant encore il y a une collection benen cobra bi ni du reptile du piton mais c'est un cobra mise en collection encore une fois par l'équipe de mori mara et mori en ce moment nous voilà à poutre c'est un big king cobra oh my god holala oh. Na bangor bi parena pour xex ni non ñoko gissando lu ne fang kenn du ko jex sa ko bi ki kilifa la kilifa la kilifa la comme nous len ko mori di wax kilifa Gan attack. Kiko man ak kiko yeje mënu ñoo bok. Ba légui mori ngeen di film am ko daal bi man ngeen non ak moment di def ay dëgg bouger ay tuy. Parce que ñu ngi ko la dem quoi.
C'est un boulot très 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 risqué même. Je vous le dis souvent même. Someone used to say that this man is... jaxna tak mu ngi non lu ne fang ken duko jeex mbir yi leraati na nañi mo re jappati na benen gandi yi do ko cobra tay ñu ngi put encore une fois moy comme gaay ni ngi koy faral di waxe en commentaire ne nañ put dafa bari ay jaan me tamit deug la tay gandi cobra la fi gis mom rek lañ fi jël ci mu ngi non ci mama mouri est en train de faire ce petit truc mystique il parle avec le serpent. He talked with the snake, he charmed the snake, he communicated with the snake like he was a snake, but if it does the work, that's our work. Wow, wow. What did you say? Traité pour commencer de rendre moi. J'ai un attaque, l'une des femmes qui a de quoi dire. C'est comme un acquis de mon yobo. J'ai le jeu selling tuba, j'ai le jeu selling tuba, j'ai le jeu selling tuba. J'ai la maman chez Ibrahim Falla. J'ai un attaque. Kër gi sa kër dëg la ci nga bokk ba ak la té lu am dafal différence ndax sama jëm ak la nga ma ngi tax sama doog dem lay sat loolu am lu man wax nañ ci téléphone ma dëg la kenn duko dindi non la dafa parce que man la won ak sama ak la xaar lay sat doog dem bokk ben sa sa ma ñëw firndé la ak la li nak moy firne bi nak firne bi nek ni japp bi ni sax mo gën ko te graw ñu li leen gënalu bëkk non li japp ngi japp ni liggéey buñ ci liggéey mo ñu loxo wax yow ak ki bo rek ko japp xam ni bo xolé xam na sa ci wax sax ci wax mais nak sax ci wax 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 ci
ñuy waxtaan mi rek da wara leer manako may dama la gëni ba ci fa da wara ñu film ba gi ñoo dina wal da rek ñoo ñu japp nañu daw moori ñoo na fi sampal leen bejje ni leen lepp na feñ ba da koy gis do am salsa ben tag tam non la demé tay bari na ci ay morom kay ba ci taxo ne mëlo la non non parce que yalla la rek di wax men yalla parce que ñu joxon dawat dig dajé ci benen épisode mo recetement jappati ay yenen tian yenen ni cobra ak yew la wagu ta guys.